auzu billahi samil alim al baaxil xadim min sheytaan rajim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk jullit yi mbokk taalibe yi, comme niñ ko baaxoo amale ci waxtu yu mel nii tudde ko dundal koor fii ci maktabatu Cheikhul Khadim daaray kaamil te ñu ñëwaat ci seen jotaay seen waxtaan yi nga xam ne ñu koy baaxoo amale fii ci heure bi ñu ñëwaat ci thème bu am solo muy l'importance de la transformation des aliments dans le monde moderne. ñu ci ànd ak professeur Babacar Ndiaye nekk professeur d'arabe en même temps nekk professeur agroalimentaire nekk ci lycée Kéré Mbaye ki nga xam ne moom la war a feggool jotaay war ko modèle jotaay bi nekk suñu Cheikh Sylla Talib mu mel ni professeur ànd na ak délégation bu am solo mu mel ni waa école bi yëpp teew nañ xam naa dañ ci wax ñeen rek incha allah rabbi taxala mu mel ni suñu Ibrahima Khalil John nekk surveillant ci lycée ba mi ngi fi teew Mouhamed Djibril Sarr nekk professeur HG maanaam histoire géo mi ngi fi teew El Hadji Keba Diouf professeur d'arabe, Oustaz Abou Badiane professeur d'arabe, Aïdara Bey professeur histoire géo, Adama Diouf professeur d'espagnol, Baye Mbaye Diouf professeur d'anglais. mel ni suñu bokk soxna tamit kenn demuñu des ñi fi teew muy soxna Fatou Lo Cissé professeur SVT, soxna Christiane professeur d'espagnol, soxna Oumy Diouf agent eaux et forêt. mu mel tamit élèves yi tamit ñëw nañu ànd kook moom ñu mën cee lim rek école yi groupe scolaire Sëñ Modou Bousso Dieng, groupe scolaire Xelxom et groupe scolaire Guy Mbind. comme ñu ngi rafetlu bu baax a baax ci turu ki nga xam ne moo jiite commission bi muy sëñ Bassirou Diatta moom ngeen moo feggaloog professeurul ci kaw di leen sant bu baax ci seen teewaay di ñaan suñu borom rek dafa ñu dégg ak topp ba li ñu bëgg a jàlle ñu mën cee jëli lu kaw suñu njort. xam naa pour njëkkante ak waxtu bi rek dañuy jox suñu Cheikh Sylla Talib mu introduire suñu Cheikh bismillah. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi nga xamee ne ñoo ngi teew ci bërëb bu sell bu tedd bi di topp di bàyyi xel jataay yi nga xam ne noo ngi koy amal fii ci daaray kaamil noo ngi leen di nuyu baax di leen ziyaare bu baax a baax ak it ñi nga xamee ne ñoo ngi koy toppi ci bitti di ko jaare ci buumu jokkookaay yi nga xam ne mooy internet bi ak fu ñu mën di nekk rek ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare waaye di nuyu ak a ziyaare Cheikh Mouhamadinil Muntaqa di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér moom mbooleem njabootu Cheikhul Xadim gi ak mbooleem xulafaa yi nga xamee ne ñoo nekk ci réew mi yépp teewal fi diine ji ak sàmm ndoonal islaam sàmm ndoonal seeni maam niñ ko baaxoo amale rek daaray kaamil di kërug xam-xam di kërug ndono loo xamee ne ndonal diine la waaye ndonal yoonu murid la bokkoon ci mébéti Cheikhul Xadim radiallahu anhu doomam xalifaam Cheikh Abdul Ahad Mbakke mébét moomu noonu nii mu réalisé ko ñu teg ko ci loxol sunu waajur sunu sëriñ Moustapha moom ak njaboot gi ñu di ko doxal di ko saytu ci anam gu jaar yoon gu taaru gu rafet ci indi fi ay téere xam-xam yoo xamee ne yu doon jafe la ci ndaw ñi nga xamee ne dañuy gëstoo ko sàkku xam-xam te nekk ci dëkk bi wala sax te nekk ci bitib dëkk bi wala ci réew mi yépp di fi ñëw di fi gëstoo loolu di ko dundal ñu bokk ci li koy dundal it muy jataay yi nga xamee ne dañu koy amal at mu jot ci biir weeru koor gi bu tàmbalee ba ni muy jeexee di jataay yi xam-xam di jataay yi diine yoo xamee ne nit ki mën na cee jànge diineem dolli koo ci nit ki mën na cee jànge addinaam dolli koo ci ni ko noonu it di jataay yoo xamee ne day boole woroom xam-xam yi ni ko noonu day boole jànguwaay yi nga xamee ne moo nekk ci dëkk bi yépp di jataay yoo xamee ne am na solo lool jar na di ko teewe fu nit man di nekk rek di bàyyi sa yitte di ko teewe si ci biir jataay yooyu nag jataay bii ñu nekk mu bokk ci di jataay boo xamee ne aw wëpp lay doon wow ñu fas yéene ko ànd ak professeur sëriñ Amadou Gundang sëriñ Babacar Ndiaye wala sëriñ Aboubacar Ibrahima Ndiaye ñu fas yéene waxtaane ci taxwiilul mawaadil xisaaiya wa ahamiyatuhu maanaam
matière yi nga xamee ne ñu ngi koy jëfandikoo naka lees ko mën a soppee ba mu am njariñ delluwaat ci askan wi waaye delluwaat ci société bi. moom nag sëñ Babacar ci xamle gu gàtt rek mi ngi ganee àdduna fii ci Sénégal ci Kaolack ci fii bidaayati tis'iniyaat ci jamonoy tàmbali maak tis'iniyaat yi fii ci Kaolack doore fa am njàngam ba fa la amee lijaasa bii di aju ci wàllum i'daadiya ci mahad Abdullahi Niass bi nekk ci Kaolack gannaaw ba mu jóge fa dem Qahira Égypte fa la amee sahaada sanawiyam fi mahad al abbasiya fi al Qahira ni ko noonu it mi ngi amee licence am fi kulliyati ziraa fi jaamiat al Azhar qismu sinaat al qisaiya foofu la amee licence am diplôme mu amee ci fi idaarati saydaliya fi jaamiat al Qahira ba tey ni ko noonu it am na ruxsa li muraqabati al jawdati min al mahad al ameriki li tadrib fi al Qahira jamono jii ñuy waxe ak yéen mu nekk koo xam ne day jàngale ci mahadu zirai al arabi yi al ali ci Thiès fa la nekk di fa jàngalee ci wàllum sinaa al qisaaiya fii muy waxtaanee ci kulliyati ziraa ni ko noonu di jàngalee école bu siiw bu ñu xam di Kayre Mbay ci Saniyo bi jamono jii fa la nekk di fa jàngalee. moom nag gannaaw ba mu jàngee ba suñu borom defal ko ci ab cër mu def ay gëstu yu bëree bëri bokk na ci ñi nga xamee ne yemuñ ci rek waaye daan nañ bind am mbindam nag mu gën koo jooyal jëme ko ci wàllum adab mu def ay riwaayaat yu bëree bëri mënees na cee lim rek riwaayatu jarimatun walakin riwaaya boobu di bu riwaaya bu siiw moom mii mooy ki nga xam ne moo ko def ñu publier woon ko fële ca Égypte ni ko noonu riwaayatu alhaaribatu min al janna moom mii mooy aji bind ji moom riwaaya bu siiw a siiw la mu ngi defe woon cérémonie bi fii ci Dakar ci école normale Sénégal gi lañ ko publier ni ko noonu riwaayatu baa'iatu sabak moom it ñu ngi ko publier fee ci Soudan riwaaya boobu noonu am na jaiza munasamatu afribiya ci atum 2019 ca Soudan kon loolu lenn la ci ay bind yi nga xamee ne bind na ko ni ko noonu moom am na jot naa am ay jawaiz yoo xamee ne ay cadeau la ak ay neexal yoo xamee ne am na ko bi ci jiitu mooy jaisatu naadi Sénégal al adabi bi nga xamee ne al oustaz fadilatu Sëriñ Fallou Guèye mooy ki nga xam ne moo ko jiite ànd ko ay warame xam-xam ay udaba yu ñu ràññee fii ci réew mi am na jaisa boo xamee ne foofu la bàyyi ko ni ko noonu jaisatul Quds jaisatu rabitatul mubdaina al arab yooyu mooy jaayis yi nga xamee ne Serigne Babacar mii nga xam ne moo ñu fas yéene defal waxtaan wi am na ko waxtaan wi nag ni ñu ko waxee léegi tam bi mooy taxwilul mawaad al qisaaiya wa ahamiyatuhu mu tënk ko ci juróomi tomb yoo xamee ne ci la fas yéene waxtaane fas yéene aju mooy alaqatul insaan bil ghizaa'i maanaam relation bi nga xamee ne nit ki am na ko ci nourriture ni ki noonu it as-sinaat al qisaaiya fil Qur'an maanaam industrie alimentaire ni ko alquran ni nga xamee ne ñëw na ci alquran ak yi ci aju ni ko noonu ahamiyatu sinaat alqisaiya wala asinaat alqisaiya wa taariquha maanaam industrie alimentaire ak ay jaar-jaaram wala ak taarixam ahamiyatu sinaat alqisaiya di ñeenteelu tomb bi fil aalam juróomeel tomb di qiraatu an daxli ahami asri duwalin min at tasnihi alqisai fukki réew yi nga xamee ne ñoo ëpp lu ñuy produire wàllum ñooy defar wàllum industrie alimentaire mu def ci benn jàngat kon loolu mooy juróomi tomb yi nga xamee ne ci la Serigne Babacar fas yéene waxtaane nii ñu waxee parcours am bi ku ko dégg xam ne parcours bu riis a riis la bu jaar yoon la te it bu ngeen ko xoolee ndaw loo xamee ne def nga juhóor yooyu noonu jaar fii nii am parcours bu mel nii bind lu mel nii wëlbatikuwaat di waxtaane thème bu mel nii kon ku mat a bàyyi xel la ku mat a taataan li muy wax la ngir man cee jariñoo man cee am ay yóbba rawat na jàngkat yi ak gëstukat yi nga xamee ne bëgg nañoo gën a xóotal ci fànn gi kon lu ñu def lu dul di ko ñaanal borom bi tabaaraka wa taala mu leeral aw làmmiñam yaatal ab dëndam ba li mu bëgg a wax mu wax ko ni mu ko bëggee ci ak leer ak mat ak jotale nun ñii teew it mu defal ñu nopp yu mën a dégg luy jariñe te mën koo taataan te mën koo jariñoo kon Serigne Babacar tafaddal mashkura bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi alqail iqra bismi rabbika allazi xalaq xalaqa al insana min alaq alhamdulilahi allazi allama adama al asma
wa fahama suleymaan alxikam wa darasa seydina muhammadan alkitab wa jaala alilma darban muniran wa sullaman saaidan tartaqi bihi al umam wa usalli wa usallimu ala sayidi alxalq seydina muhammad sayidi alawalin saaxibu alrisala alazima saaxibu azamu wa ajallu xadaaratin insaniya wa ala alihi wa saxbihi wa sallama tasliman wa kullu man saara bi darbihim wa stanna bi sunnatihim ila yawmi ddin. mbokk yi asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyoo ci nuyoo asalaamaaleykum, taxiyatu salaami lissalaam wa taxiyatu ahli daari salaam, mooy nuyoo jàmm bi di nuyoo bi nga xamante ni moom mooy nuyoo baa aljana. di jiital ci nuyoo bi alxalifa al aam li tariqa al muridiya al cheikh al muntaxa Mbàkke radiallahu anhu, moom mi nga xamante ni dafa ñëw daal di teg tànkam fam ko fekkoon maamam teg ko fa itewoo xam-xam, fonku xam-xam, moom mi nga xamante ni dafa fonkoon xam-xam ba dundam yépp mu tegoon ko ci xam-xam. ba muy sanc dëkk bii mu ngi naan wajaal binaa ilmin wa amali sunnatin wa xilmin wajaalhu daba maskanal maarifati wa mawdial fahmi wa tafahumi. di ñaan yàlla dëkk bi ba mu koy sanc mu def ko dëkku xam-xam, dëkku rootuwaay, dëkku jàngukaay, waaye tamit dëkku jëriñukaay. mu ñëwaat moom feddali loolu di ko taxawoo. gis nañ ràññeeku bi nga xamante ni ràññeeku na ko ci fonk xam-xam, ci encouragé ndaw yi ci xam-xam. di sant tamit ñi nga xamante ni ñoo taxawee liggéey bi mooy waa Daaray Kaamil. gis nañ liggéey bu am solo boo xam ne ñu ngi koy taxawee ci wàllu culture, ci wàllu xam-xam, ci wàllu maarifa, ci njiitalu sëñ Moustapha Jatara. di sant tamit sëriñ Cheikh Sila Abou Talib mi ma feggoog ak Oustaz Bachir Jatara bi nga xamante ni daanaka idée bi nii rafet bi si moom la juddoo. di nuyu tamit ñi fi teew ñëpp, professeurs yi jógee Kayrame ñëpp teew fi, ak élèves yi jógee ci école yi wuute yëpp ñuy teew fi. di ñaan yàlla li ñuy waxtaanee tey mu amal leen njëriñ ba nga xamante ni képp ku ne su delloo dina si njëriñ. suñu waxtaan bi comme ni ko sëñ Cheikh junjee rek noonu lay demee incha allah, moo dañ ko tënk si juróomi point. point bu njëkk bi mooy relation doomu aadama ak alimentation, mooy xiza bi ñuy waxtaanee seen relation lan la. deuxième point bi mooy agroalimentaire ci alquran. troisième bi mooy ñuy soog a dugg nag ci biir agroalimentaire ak histoire am, fan la jaar ba egsi fii ak ay développement am ba egsi fii mu egsi nii. bu mujj bi mooy ay enjeu am, solo bi nga xamante ni am na ko si suñ dund politique wala suñ dund social wala suñ dund économie wala suñ dund santé. bi mujj bi nag mooy ñu def benn jàngat bu ndaw ci pays yi nga xamante ni ñoo ëpp lu ñu investir ci agroalimentaire ak lan leen di juralaat ci seen wàll koom-koom. kon pour ñu wax rek ci point bu njëkk bi mooy xiza, il fallait que ñu xool arrière tuuti ci tëggin bi nga xamante ni noonu la yàlla tëggee monde mi. suñu waxee monde bi nag maa ngi wax monde bii nii, monde al alamul maxsuus, mooy suñu monde bi ñu xam. parce que am na monde maawara'iyaat, mooy monde métaphysique boo xamante ni xañ na foofu suñu xam-xam bëriwu fa. waaye monde bi ñu wax mooy monde bi nga xam ne mën nañ koo laal, mën nañ koo gis, mën nañ koo dégg. suñu xoolee yàlla dafa bind ñaari mbindeef, ñu ne bii mbindeef buy dund la, ñu ne bii mbindeef du dund, teg ko ci ay critères. ñu gis ne mbindeef yi nga gis ne dañuy noyyi, dañuy def mouvement, dañuy jugee ci place yi dem ci beneen place, dañuy mën a jur, dañuy alimenté wu, ñu ne ñooñu ñooy mbindeef yi dund. ñi nga xamante ni amuñu yooyu, ñu ne ñooñu mbindeef yi nga xamante ni dunduñu, moom lañu tuddee aljamaat wal xayawaan. ci biir monde ñuy dund mu amal yeneen ñaari monde, mooy monde boo xamante ni ay gàncax la, am monde boo xamante ni ay bàyyi ma lañ. su nekkee gàncax dañoo gis ni ko yàlla bindee, moom dafa am autonome, maanaam gàncax mën na taxaw fi muy taxaw di defar li muy dundee, soxlawul muy dundee leneen. parce que ren bi bu demee ci suuf si jël fa ndox, jël fa les sels minéraux, su ko jëlee yéegal ko ci kaw xob bi dafa am lu ñuy wax al chlorophylle, wala arab naan ko al placidat al qadra, mooy les chlorophylle. chlorophylle boobu noonu nag yàlla da ko bindee noo xamante ni moom mën naa defar lépp li nga xamante ni gàncax bi da koy soxla ci dund, tas ko ci xob yi, ci bànqaas yi, ci dàtt bi ba ci ren bi. nga xam ne kon gàncax dafa am autonome, fi mu taxaw lay taxaw di defar dundam. beneen bi nag di doomu aadama.
doomu aadama yàlla da ko bind boo xamante ni moom amul autonome boobu mënul yaram bi amul loo xamante ni mooy defar dund parce que bu ñuy xoolee diggante cellule animale ak cellule végétale di ko comparer danañ gis ne végétal bi dafay am chlorophylle mais xayawaan bi dafay am lan lay am mitochondria lay am mooy usine bi nga xamante ni mooy reproduire énergie bi nga xamante ni mooy permettre organes yi nekk ci yaram bi mën a def seen fonctionnement normal su ñu xoolee moom loolu amu ko moo tax chaque jour dafay soxla dund foofu la relation alimentation commencé ak doomu aadama parce que doomu aadama comme ni ñu koy xamee li gën a tuuti si li ko formé mooy ay cellules dañuy wax alxaliya mooy ay cellules yooyu ñooy créer benn oddu mooy cër ay cër dajaloo créer ay organes yaramu doomu aadama boo xoolee lépp ay organes yu tegaloo la organes yu yore wàll circulation deret bi yu yore wàll noyyi gi yu yore wàll yëg-yëg bi ak xalaat bi yu yore wàll déplacement bi yu yore wàll reesal ñam yu yore wàll génn li nga xamante ni baaxul ci yaram bi yooyu yëpp nag pour ñu def seen liggéey dafa am lu ñuy soxla mooy lan mooy énergie boobu noonu ñu ngi koy jëlee ci al-ghiza mooy li ñu war a waxtaanee tey mooy dund boobu noonu suñu xoolee ghiza boobu noonu moom mooy permettre yaram bi di def ay activités physiologiques yi ñuy wax nooyi déplacer xalaat yooyu yëpp su fekkee ne moom amul alimentation du ko mën a jug loolu moo tax seen relation ñoom ñaar dafa nekk parce que nit ki mën na toog lu yàgg du naan te du ko wàññi dara mais su toogee lu yàgg lekkul rek dina am problème